muhammadun fardun yafooxu tasniya wa faaxa jaman wal hadaaya muxniya. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi am mbégte lool di sant sunu boroom di jaarale cant gi ci Cheikh Ahmadul Xadim waaye di siyaare bu baax ak a ndokkeel ak a njukkal mboolem jullit yi ak murit yi fi teew, waaye ndokkeel bi ak njukkal bi ak nuyoo bi ñi ngi ciy jiital sunu waajur Cheikh Abou moom ak Cheikh Mouhamadul Mourtada moom Cheikhul Khadim mook ay doomam ak ay sëtam yi mu fi nekkal. Cheikh Abou bu ñu ko tuddee rek njabootu Sëriñ Tuubaa gépp dugg nañ ci biir. mooy waajuru ñi fi nekk di maami ñenn ñi, ki mag ci njabootam gi ci teew di Cheikh Ahmadul Khadim moom ak Cheikh Mouhamadul Mountakha xafisahullahu wa raahu. damay faral di wax ne barab buñ teew ña fa nekk ñu leen tudd sëriñ bi, ka nga xam ne buñ ne woon ñii ñoo des ci yoonu murit kookaa fay doon Sëñ Tuubaa ci jamono yooyu kookaay Sëñ Tuubaa ci barab boobu. kon Cheikh Abou Mbacké ñi ngi lay siyaare Mbacké bala bu baax, siyaare murit yëpp ñu ngi koy teg ci sa loxo di sàkku nga nangul ñu ko balay sa te dagaanal ñu sa maam bu baax ja liggéey bii mu nangu ko te gërëm ko barke xasida yi. ñu ngi ndokkeel taalibe yëpp ci liggéey bu réy bii nga xam ne lu ko kawe amul fii fi àdduna ak ëllëg yawmal xiyaamatil akbar. lu ëpp xasida amul ci àdduna ak fu dul àdduna. lu baax nag am na, waaye lu baax lu ne daa am ci biir lu baax la gën. li baax nag la ci gën mooy xasida yi Seexul Xadiim yi. moo ko waxal boppam fu bari, bind ko daan ko wax ñu daan ko dégg. te it luy dund lu ne am na lu koy dundal. wax nañ ba tàyyi ne aw yaram daa am lu koy dundal te mooy defar, sang, diw, jekk-jekkal moo koy tax a dund ak lekk bu baax. bakkan am lu koy dundal, xol am lu koy dundal, ruux am lu koy dundal, te yooyu yëpp li ci gën a kawe mooy ruux. dundu ruux muritu Seexul Xadim nag mooy xasida yi. ab taalibu dëgg ngir mu dund dëgg dund day dappetoo xasida, benn mu di ko jàng mbaa mu di ko diglu mbaa mu sax ci biir ak nu mu ci mën a saxee. kon yitte yi nga xam ne am nañ ko fas yéene dundalaat suñuy ruux ba mën a tàqamtikuwaat caf ak Cheikh Ahmadul Khadim mooy ñu diglu njabootu Sëriñ Tuubaa gii ñu kaw. ginnaaw bi ñu kuréelkat yi digtalee ak rajaskat yi ba noppi, ñu diglu leen ñu jox ci xasida bëgg a diglu Sëriñ Ahmadou Mbacké mii nga xam ne kenn ku nekk xam na ko ci liggéeyu Seexul Xadim bii, muy ko ràññeeku di ko dëgg di ko pëstéefu ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi, di ko baax te bëgg lu baax, di ko yaakaaru it ñu di ko ñaanal ci barkeb maamam ya mu gudd fan te wér, aaru te sàmm ak coleet te bañ a amum ndox barkeb xasida Seexul Xadim yi. mu dajjiwaat ñu nàmmaan ñu ci xasida Seexul Xadim yi. gun ca noppee jox Sëriñ Saalix mii nga xam ne it ñun ñëpp xam nañ ko ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bii, aw laf bi nga xam ne téye na ko ci te mooy di dund ci xasida, di ko yëkkati, di ko durus, di ko bind, di ko jàng, di ko jàngale. ñu xam ko moom bu baax a baax. ñu ñaan ci barkeb Cheikh Ahmadul Khadim barkeb xasida yi
moom it mu sàmm te aaru àgg coleet te mucc te bañ am men ndog mboolem muy dund xasida ci biir kon ñu ngi ñaan mboolem ñu fi teew ñëpp ñu maase xerawlu teewlu sëriñ Ahmadou Mbacké lim ñuy wax gudd na gàtt na waaye lu mu ci mën a doon dana am njariñ kese suñ ci noppee ñu jox sëriñ Saliou Mbacké moom it ñu digg ko lu ca tege ñu soog ko ca teg wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu muhammadun fardun yafooxu tasniya wa faaxa jaman wal hadaaya muxniya